assalamu alaykum comme niñ ko wé won demba ñu won Touba ci ku tedd gi tay na ñu ngi Mbacké suñu Touba né Touba Mbacké Mbacké nak fi la cyant bi dé am fi la yu neex dé am xumbel lu yëngal bi gis ngeen ci kay duggal ci bir yëngal ak bungo yak tamay xini lañ joggé yëngal sax légui nak ñu ngi taxal ko xamné talibé Seyd Sallou la ki nga xamné moy borom Europe moy borom Gambie moy borom Sénégal mu ngi ni nak man na manar yaangi ni mom dañ koy bay mu ñu tay askan bi wax ñu lan la xam ci magal bi ak lan la gisee magal ak lum yek ak mom may kan señ bi ñu ngi lay jaar wa ma ngi lay fay bu baaxa baax tour bi man mohammed la tuddu mohammed naka ngom la mohammed ngom balan jeme sen wala non ngom may ci sega ma ci am gal ok yow dama fa ne balan jeme sen non duma balan jeme sen ok rel man bokuma fofu wa ndank rek wa kon bok mohammed mu ngi ni mohammed dañ bu nga waxtan ak askanu senegal bi askanu diaspora wax ñu yow magal lo ci yek ak yow karma sawasi la ak yow lan nga parlé magal bi wa assalamu alaykum wa gambia assalamu alaykum téléspectateur yi ñi sétane ah ñu leen ni balu ak di leen bal di wax né suñu maestro tay mo fi ñew ma sha Allah def liggéey bu sel ñew ci lekk bi nga xamantene moy Mbacké Bawol bo né Mbacké na da nga nan Touba bo né Touba da nga nan Mbacké Bawol ndax Serigne Touba mo sanc Touba ay jaar fi ci Mbacké def fi kirama yi ba nga xamantene bu magal gi jotté gaay nga Touba gaay nga Mbacké waay ñu lay dalal nak wax deug yalla ñuy santat Serigne bu baaxa baax nga fekk fi talibi Serigne Sallou fekk ay bayfaal yi nga xamantene waay ñom yaakaaruñ ku dul Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibrahim waaw yow ma sha Allah nak ngeen def lu baax parce que li buñ koy gis day rafet trop ndax ngeen ni joggé Gambie di ñew Sénégal di jël yi baax baax yi fi nekk di ko yobbu Gambie lolu ndax Gambie ak Sénégal ben la parce que Sénégal bi yalla ñu wax ma sha Allah kon sante dal sante bu baaxa baax Mohamed content nañ ci lolu ndax dañ gis tay bëss bi bëss bo xamné bëss bu jaamu yalla yi di bëggé la bëss bo xamné ñun ñi nga xamné ñun ñoy nekk ci diina islam bëss bi suñu bëss bi nga xamné mom moy ñu jox ñu sigi ci l'islam moy tax ñu sigi mo sigil der wu ñu ndax ku tedd ki dafa ne bal ma dem jaante suma ñëwé képp kuma yaakar sigi kess kuma yaakar taxé moy ni di suñu safar bi te di suñu safar bi mom mu naané def ko ngir bopp daf ko def ngir ñun ndax tay ji xétu ba bax yépp ben ray yek yu nexé yek yépp ñun ñoko yalla ñokoy lek ndax mom mu ci benen jamono tay ji ñun la yow loko yegge lolu ak tiant la ndax bo déggé ñu naan ak tiant suñu borom mo né ku tiant bo nit bo santul nit do sant yalla ta bo santé ñu doli la la in shakartum la azidanakum giñana kuma sant dina la doli señ bamba nak mi wote magal gi li lepp mom la parce que mom moy jëf magal gi señ bamba ñun dañuy ay ndongo rek señ bamba mo def li magal gi bu ñëw dañ ko wara sant le señ bamba ndax nak moy liggéey woon ba tay mu añal ñu war ko mëna sant kon bis bi mourid amul lu gëna kawé bis bi muy magal ak señ bamba gi mu neex nak mu ne toggu len ci ay ñam yu neex ta bari diko joxe ta do ci am xajj ak seen kon ci loolu la nek di ak tiant wax deug yalla fi ñi fi tew ñepp di tiant waral nak kenn ku ci buñu wax ak tiant nak kenn ku ci ak ni ngi koy dundé waaw deug la suñu borom ak Serigne Touba mi nga xamne moñu fi dajal bari yermane gi nga bari yermane motax bongo man yaang fi artiste yaang fi ñepp ngi fi lepp nak ci xéetu sante Serigne Touba la parce que mo waral noflay gi ñu am ci aduna duma ne ci duma ne ci aduna duma ne Afrique duma ne fi dama nan ci aduna ci aduna waaw ci aduna noflay gi ñu ci am Serigne bi moko waral kon nak ñuy ñaan suñu borom baye ñu diko fekke ati at dis bolé magal gi ñu diko fekke di ci sant suñu borom di ci sant le Serigne Touba bisam bi nga xamantene mo liggéey ji won demon geej indi li ba tax mu am li mu am li du yefi ciuna de ku ko gis xamne li du yefi nit li du yefi nit barki Serigne Bamba wa du yefi nit li yefi Serigne Touba rek la wa kon nak fokk na télé bi mo tuddu non sax Bolok TV ñi leen wax né Bolok TV Gambia yene ngi bir Touba jugé Touba wacc ci Mbacké Bawol gi nga xamantene nak moy Mbacké Bar yi wax deug yalla nga xamantene sante Serigne Touba borom magal gi rek mo fi am kon nak di len wax ne yeen ñi nga xamantene ñewu len suñu borom yalla na def sax année suñu borom defal len tawfiq ba nga ñu jugé Gambie ñew ñun ñiko téwé rek suñu borom may ñu diko fekke ay ati ati katanu yalla ak baxam di sante Serigne Touba ci ni mu ñu defal ma sacc la fofu rek ma sacc la indi ñaar kat ndax talibé yow talibé Seyd Sallou wa man talibé Serigne Sallou la Serigne Touba mu ne loma defal suma boss bi ma fay la fuk wa ñun loolu dañ nan man dama nan ki ñu jappé dom tammi bay ndax Serigne Sallou Mbacké ni mom moy Serigne Touba Serigne Touba mo bind len khatatil ujur wal masalew bi tey wal jess bi wa inni Serigne Sallou giññane ku sante Serigne Sallou man nga sante Serigne Sallou moy buntu bi kon ki moy Serigne Bamba buntu Serigne Bamba deggoma de ki moy Serigne Bamba waaw ki moy borom jurul bam ñap ndal xaban borom doka ak borom lagan ki moy Serigne Sallou ki kenn la ci mom nga jokk ah ci mom la jokk ki mo non dina dugg ci kër gu ne jël fa la fa gën takale ko sama jëm ji ah kon mom Mbacké Bal la yalla suñu borom yok ay leral lolu dafa leral lolu forna waaw lolu dafa leral motax dafa am luy wax ñu ne ki moy bayu astawalo dafa am luy wax ñu ne
murid murid du tariha du xet murid moy ku gëm yalla moy jaamu yalla deug la motax ñu murid deug la muridu la moy ak tentakul rek moy ñi nga xamne dañuy sant suñu borom jexna wa ñi moy ñi nga xamantene dañuy sant kon du xet ñu bu lay fogal murid kon du xet kon mom señ bamba rek dal señ bamba tegg na señ mbir bi señ bamba ra dal kon mo fep wa kon nak wa ki télé bi ay wa tour bi ñëwati Bolok TV wa Gambia ñong leen wax ñongi fi tay ji à tout moment di sant magal ak señ bamba gi nga xamantene lepp mom la cheikhul khadim khadim al mustafa goor ga demone geej and ak sambalaw be yaay li lepp mom la barki serigne bamba tanga la ci kanam waaw motax ñu sigi non lepp mom la la wax gaay diaspora na dañ ko sétane wa di wax diaspora bi wax nañ sétane télé bi ndax nak mo leen indi information yi nga xamanteni ma sha Allah yu spécial la ta waaw yeneen ak yeneen mu ngi ñew dal waaw yeneen ak yeneen wa kon yoy yalla na yalla defal jam
Allez.